Tu sais, café bi boo ko naanee tu seras à l'aise. Yow xanaa doo sénégalais. Man ah bàyyi li nga wax man je suis sénégalais. man na café laa jaay café bu wóor bu neex fii la am ci man. bu beneen yoonante dee ci boole café tubaab fii Sénégal la. lan man café rek laa jaay de. regarde ce qu'il est en train de me dire beneen yoon naa ko boole café Touba man café rek laa jaay sénégalais des fois bari wax rek café je vends du café ici café. Ah madame Juliette, passez by. Combien de tablettes de la œuf de poule? 15 tablettes de la œuf de poule. J'en ai plus de 12 kay. À l'hôtel. Tout de suite. Merci madame Juliette, merci. Ah, bye. Ah, bonjour. Comment vous allez? Ça va? Ça fait un bail. Ça me fait alhamdoulilah. Ok, ça marche quand même. Hein? Très bien. Ah, mais vous avez combien de trucs là? Des tablettes? Bon, je vais prendre tout. Tout prendre? Oui, tout. Diop xaar ma ci biti. ça va xaar ma ci biti Diop. ñoo xam ne ko fii rek nag. kan mooy Guèye si yéen ñaar. man maay Guèye ñun fan man maay Guèye. non am na rek waaye nga bàyyi noonu rek. Day prendre quoi? Waaw toog. Si ça va. ça va monsieur Guèye nag. maa ngi nii rek. waaw bien. comme ni nga ko gisee woon ci sunu annonce bi ci journaux yi. alors gis nañ xool nañ sa CV donc am nañ yaakaar ni que sa profil dinañu intéressé moo taxoon tey ñu woolu la fii. dëgg la. donc est-ce que mën naa am sa CV. waaw gis nga bon. d'accord man CV écrit bi ma leen yónnee woon boobu laa ci am mais man CV parlant laa yor quoi. et que loolu lañ ci sa saak bi. waaw. CV parlant bi ma yor man xam nga comptable la te. soo demee Daara Jolof am na usine meew buñ fa njëkkat samp man maa ko géré woon. soo ñëwee en allant vers Thiès entre Xodoba et Xiinin implanté woon nan fa usine laalo. waaw usine laalo mooy laalo yi dem ci cere yi loolu man maa ko géré woon man maa doon commercial bi. ci liggéey nga ci waaw nga baal ma Déni Malick Guèye mooy soo ñëwee ba Sébi Ponti na ngay def sa droite soo duggee ba ci biir boobu usine boobu Pambaay moo ko créé woon mais après man mii la jox commercial bi man maa ko géré woon te et puis tamit homme de terrain laa daal loolu mooy expérience yi ma jot a dund quoi. ak si lii yëpp liggéey nga. mais yow tamit man maa liggéey nga laalo liggéey meew liggéey suukar. maa la wax. jokkoon jalax. baal mu sedd. Oui, bonjour. Ah, ok, c'est vous. Je vais vous livrer tout de suite parce que là je suis avec mon fournisseur. Ça? Ok, d'ici une heure de temps ou deux, je vous livre les œufs. Ok, il n'y a pas de souci. À plus tard donc. Merci. Oui, bye. Je disais que voilà, je vais prendre tous les trucs là. Bye. Je vous parle là. Tu achètes de l'œuf de poule? Tu achètes? Je ne vends pas. Non mais attends, pourquoi tu m'en vends pas? Mani jaayuma. bu dee mitis mën naa gën a muus. ku juddoo ci àll ba. Ok, si c'est pas toi, c'est ton. Non, kay je veux te dire que. Ok, si bye, tu vas acheter, je ne vends pas jaayuma. waaye ñàkk fayda ndekete moom day ñëw di jënd di yóbbu di leer na man da cay teg dal di jaay maa jaayatuma la tus. ganaar yi ma yor danoo planning nee na tund. ndax am nga expérience ci wàllum jaay. moom laa lay wax léegi. man ay plus d'achat plus de revient plus frais yooyu yëpp man dama ko téye man xam nga mathématicien laa moo taxoon ma doon jaay homme de terrain laa jaaykat bu mag laa waaw. waaw yu mag a mag. waaw. waaw monsieur Guèye bon malheureusement ce profil nag correspondre ak li nga xam ne ñun moom la ñuy wër daal. mais madame tamit ak toute l'expérience que je viens de te citer. am na sunu benn waay boo xam ne dafa soxla woon ñaari commerciaux. pour jaay. léegi xam naa dinaa ko woo boole leen.
non ñaar la soxla man dinaa leen wutal keneen sax garaawul parce que man. moom waaw mais moom xanaa war na mën a CV. non kii yorul CV. mooy ay at yor ma at si lan mooy sa CV. tur bi naka la. Ameth Diop Fall mbëkk. waaw d'accord foofu nga waroon na commencé. ok mën naa xool sa CV. gannaaw ba njàngee fàtte ak fan la xeeg naas. parce que déglu rek at. ba njàngee fàtte ak fan la xeeg naas. ñun ñoo fi njëkk a liggéey fël-fël. boobu fël-fël yombul. diggante gande ak caameen nit ñi ay séeréer ko daan dem ñun dañ daan yéenu fël-fël yi par saako loon koy def di roñ di yóbbu ñenn ñi booba bu ret ngay paas juróom-ñaar pour mu yóbbu la sa fël-fël man maa yéenu samay fël-fël di daw ak moom léegi la neex booba ceeb kese ceeb xorom fël-fël mu xonq cur bari na nuy roo saawo emaay bu xonq lépp fël-fël la ko doon liggéey cuub ay yére boo ko doon cuub fël-fël nga koy liggéey fël-fël la nu wax. Diop yaa may tooñ quoi. ku nekk sa CV liggéey. ñoo ngi jégalu sax maa ngi jégalu quoi. d'accord monsieur Guèye monsieur Diop rafetlu naa seen ñëw fii tey donc après xam naa dinaa woo sunu waa ji nga xam ne moom dina jël contact ak léegi yéen. man amul problème sama numéro yaay moom. waaw man amul problème sama wooyee rek man sax maa ko yóbbaale comme que am na. ñaari commerciaux yóbbaale woo ma fenn moom maa ko sama kër la ne fa la luyee dimbali ko fan yii yëpp fan yii moom dinañ ci def ci wàllu bu soobee yàlla. fël-fël ji baax na. soxla ngeen ko. jërë ngeen jëf. waaye yow ñu yenn jàmm. doo bind sama tur. jërëjëf dinaa ko bind.